salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm vidéo bi dafa gudd dina def 8 minutes moo tax damay dagg benn intro def ko ci en fait TikTok pour permettre gars yi am aperçu caméra IP 100% autonomie 100% solaire avantage am mooy day jël carte mémoire day jël aussi filaire mën nga am possibilité mu nekk IP sans fil mën na am nga tamit possibilité def ko filaire te batterie bi autonomie batterie bi mën na durer 3 jours sans panneau bi produire bii ñu présenté leen ko monté nañ ci 4 ans ak synchronisation bi ak yëpp donc ci vidéo complet bi nekk YouTube la nekk avantage bu batterie bi mooy batterie bu sophistiqué la actuellement booy ñu ngi def câblage bi maanaam pas câblage mais mu def montage donc Cheikh la ak Modou ñu ngi ci donc soigneusement nga koy monter avec très attention avantage bu batterie bi moom mooy am nga off am na on maanaam mën nga ko taal mën nga ko fay mais boo ko taalee si lay mën a charger parce que boo ko fayee rek bu nekkee off rek da ngay am jafe-jafe pour mu charger batterie bi donc 3 extrémités yi ngeen di gis benn bi moom mooy 5 volts bi dem ci batterie bi alimenté caméra bi bii bouton reset la bi ngeen di gis nii pour boo bëggee tey caméra bi mu am problème nga bëgg a raxas lépp recommencer à zéro bii avantage am mooy mën na nekk filaire parce que mën nga am bout bi RJ45 la donc mën na nekk filaire comme mën na nekk sans fil loolu moom mooy avantage u caméra modèle bi avantage bi mooy sophistiqué na batterie bi dëgër na batterie lithium la boo xamante ne vraiment am na autonomie bu doy léegi panneau bi aussi avantage mooy mën nga ci brancher 2 caméras parce que panneau bi ñaari sortie la am yoo xamante ne 6 volts la donc mu nekk caméra bu sophistiqué qualité image bi nekk qualité bu extraordinaire après bu ñu câblé di ngeen gis ci montage yi bu ñu branché application bu ñu branché lépp ba démarré ko nga gis application bi image yi c'est extraordinaire parce que am na infrarouge déjà avantage mën na jël Bluetooth donc tige ancrage yi la Cheikh monté nii la ñuy fixé parce que pour mu gën dëgër. voilà comme ni ngeen ko gisee nii mu ngi clignoter verte buy clignoter verte da lay wan ne actuellement mu ngi recevoir tension venant du panneau quoi donc loolu moom mooy avantage am mooy si guddi am na mode infrarouge avantage am mooy à temps réel fépp foo munti nekk si monde bi da ngay am à temps réel image yi. enregistrement bu normal lay génne avec qualité bu extraordinaire ku nekk mën na ko am application baa ngi noonu donc da ngay télécharger application bi après fusionner ko robot la mën nga koy tourner fu la neex ça dépend fi nga ko positionner mais mën nga ko tourner fu la neex donc avantage boobu nga am mooy nga xool beneen catu koñ beeg ci suuf ak gauche droite bu la nee sax nga jaaxaanal ko lépp lay def quoi avantage boobu la caméra bi am donc c'est moins cher aussi